leen waxu dof bi nga xamante ne ab imaam ko xam ne ndeysaan damay toog damay yëngal sama bopp ma ne ay waay ñun ñoo ñàkk chance waay koo xam ne imaam nga taxaw ngay waaraate ñu lay déglu nga ni chia yi ñoo ñu gënal ahlu sunna yi ku saaga yaa Aysa dégg nga ko de imaam ki saaga yaa Aysa ki ne yaa Aysa dafa njaaloo yaa Aysa xam ngeen nu mu toll ci yonent bi nee na jant tiimul ku mu gën a bëgg ci kaw suuf Aysa ak pàppam yow nga ne yow dangaa bëgg yonent bi sa sëriñ way yonent bi ay way ba sa sëriñ ñu tuddee ko mbindaanam yonent bi tuddee ko ndax bëgg yonent bi mu way sahaaba yi waaw way leen way bu dul jeex yow nga ñëw ne kii saaga sahaaba yi moo la gënal ahlu sunna lan fi mu ne ko dégg muy wax day mel ni daa xam dara ci chia day mel ni koo xam ne daa jàng ak tashayu ba xam usulu chia fi te yàlla xam ne boo ko defal interview ba laaj ko lan mooy usulu chia boo utul xamu ci dara dañoo rëgër fit ay Omar Sall ak gis naa fi barki demee li am na ku mu fi képp ci live muy wax ci chia naan yéen da ngeen ñuy nangam di ñu gënale chia ci seen kaw li la ko la mooy usulu chia xamu ko am na ci ñoom ñu xam at tashayu nag waaye ñu bëri la plupart d'entre eux li ñuy wax ci wàllu chia xamu ci dara xanaa Ibnu Taymiya rahimahullah azza wa jalla ci téere bi mu tax tëddee ko minhaju sunnati nabi fi naqdi kalaam ak ñeneen ak ñeneen ci ñi alors léegi moom ni mu waxee ci ñàkk xamam fi mu ne nii mu ne waaw nee day tontu imam Guèye ñu xam ne aw ma sikk sàkk ci ne mën na laa jàngal lu ma juróomi at yoo xam ne du téyam téere nee na mu lay jéem a tontu ci wax gi mu wax ñi dëkk ak chia moom daa li mu wax daa am fu mu ko teg maanaam daa am ci côté bi mu waxee yow kii waxee ci xam-xam amul leen lay tontu ñëw naan di fi ko baatu dof xoolal waa du ñàkk teg gi ñu jëfandikoo yow kii wax xam-xam kay ñëw ko tontu xam-xam wax dëgg yàlla nag daañu waxee argument Omar Sall nii mu waxee day mel ni chia yi duñ benn catégorie chia yi am na ci ñoom ñoo xam ne sax ñoo gën ñu bëri ci ahlu sunnati wal jamaa loolu mooy li wér te même cheikhul islam Ibn Taymiyya rahimahullah azza rek reconnaître na loolu ci téeréem bi tudd minhaju sunnati nabawiyya fi naqdi kalaam chiati al qadariyya bi muy leeral ci wàllug riwaaya ar riwaayatu an chia maanaam shurutu riwaaya wa daabitu riwaaya an chia leer na ci lu am solo li may leer rek mooy bu fekkee da ngaa wax ni dañ laa gëmloo yow Omar Sall xam naa ne xamuy chia moom boobu da ngaa dégg ñu koy wax rek ñu nax la ci jaw lañ ñoom dañ leen nax rek tout tànk ñi nekk ay tout tànk ñoom ci at ak ñi nekk tout tànk ñoom ci wàllu xam-xam moom mii nag ci tout tànk yi xam-xam yi la bokk doon tuutiwul ay at na chia du caagi ne mooy képp kuy saaga saxaaba déedéet chia ay branche yu bëree bëri la ay kuréel yu bëree bëri la moo tax ñenn ci borom xam sax dañuy teqal diggante ak chii ak ar rafidi dañ koy teqale lii firndeel loolu mooy borom xam-xam lislaam yi nga xam ne ñoo taalif ci fànnuk li ñu tuddee alfiraqu wal adiyaan maddatul firaq wal adiyaan wal milali wal nihal ku demee ni al imam al baghdadi ku demee ni al imam al isfirajini ku demee ni al imam al razi ci téeréen bi tudd i'tiqadatul firaq al muslimin ku demee ni al imam al shahristani muhammad ibn abdul karim shahristani ci téeréen bi tudd al milal wal nihal ku demee ni al imam ibn hazm ci al fisal ñoom ñi ëpp ci ñoom du ñëpp nag ñi ëpp ci ñoom buñ lay leeral kuréeli chia yi dañ naan la kuréeli chia yi ñaar fukki kuréel lañ buñ ci génnee xulaatu yaani al xulaat mooy ñi nga xam ne moom yantasibuna ila al islam wa laysu min al islam fi shay nañ jël Baghdadi rek exemple ak al imam Razi ak al imam Abul Muzaffar al Isfirayini ci téere bi tudd at tabsir al Baghdadi boo àggee ci al farq bayna al firaq daf lay leeral danaan la chia yi ñaar fukki kuréel lañ dafa am ñaari kuréel yu tudd da ci am ñett yoo xam ne ñoom la ñuy wax az-Zaydiyya ñoom ci seen jamono nag dégg nga ndax kuréel yooyu am na ci yoo xam ne dañoo raaf am ci ñaari yu tuddee al-Kaysaniyya am ci 15 yu ñuy tuddee al-Imamiyya kees yooyu mu tàmbalee ci al-Kaamiliyya ash-Shaytaniyya ash-Shumaytiyya yooyu jëm ci ak al-Ithna Ashariyya gii nga xam ne moo gën a tasaaroo suñu ci jeetee ji benn ba Ithna Ashariyya xam nga actuellement boobu moo gën a tasaaroo suñu jeetee ji muy ash-Shi'a al-Ithna Ashariyya benn branche képp la ci ñaar fukki branche Shi'a yi chia yooyu noonu al imam Baghdadi tudd nag am na ci yoo xam ne xëy na fël nañ waaye diglul nañ jël ñaari kuréel yii mooy dafa am kuréel bu am na ci kuréel chia bu ñuy tuddee as Sulaymaniya am kuréel bu ñuy tuddee al Butriya kuréel Butriya boobu dañ leen woowee al Butri dañuy tuddee as Salihiyya al Hasan ibn Salih ibn Hayy moom moo ko jiite moom moo ko fondé kuréel bi tudd as Sulaymaniya benn kuréel chia la al imam Baghdadi bi muy leeral ci al farq bayna al firaq day wax ne as-Sulaymaniya ay chia lañ waaye ñoom seen gëm-gëm lenn la mooy dañoo gëm ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom moo yooyoo woon a nekk imam jaayante gi nga xam ne saxaaba jaayante nekk Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa arda
ak te jaayantu ñoo Ali loolu xëy na njuumte la waaye nag du tax na ñu takfir leen du tax ñu tafsiq leen al imam Baghdadi ñii la ko feram fàcc laa yujubu takfiran wala tafsiqan dem leen ci alfarqu bayna alfiraq lil imam Baghdadi Abdul Qahir ibn Tahir Baghdadi rahimahullah azza wa jalla as-Sulaymaaniyya musuñoo takfir musuñoo saaga saxaaba yi ñoom dañ ne la gënoon mooy ñi jiital Ali loolu seen pas-pas bopp la loolu nag ñun dañ cee wuute ñun ahlu sunna jamaa waaye saaga wuñ kenn mooy tafsiquñ kenn takfiruñ kenn amuñ benn problème même kuréel al ithna ashariya sax yi ñu parce que ñun gëmuñ ko muy benn nañ ñëw ci as-Salihiyya wala al-Butriyya ñaari tur yi la benn la al-imam Baghdadi dañ tudd ñaari yëpp kuréel boobu ka leen jiitoo mooy al-Hasan ibn Salih ibn Hayy kooku waxuma la sax saaga saxaaba yi waaye kooku daa bokk ci ñi nga xam ne al imam Muslim mi ngay jaamoo sa borom bi azza wa jalla di sukkandiku ci téeréem al-Hasan ibn Salih bi jiite woon kuréel bi ñu tuddee al-Butriyya al imam Muslim nettalee na ci moom moo tax al imam Baghdadi rahimahullah azza wa jalla da koy noonu la koy waxe ci alfa day wax ne kooku daa bokk min rijaali Muslim nga xam ne ñoom seen wax ci saxaaba yi mooy waxi as-Sulaymaaniyya te mooy lan bu kenn takfir saxaaba yi kenn tus duñ ay fusaaq duñ ay kuffaar ridwanullahi taala alayhim ajmain waaye ñoom dañoo gis ne ñoom dañoo juumoon ci ñàkk jaante Ali loolu nag seen pas-pas la ñoom daa juunu ñoon pour ci ñun waaye nag saaguñ saxaaba yi waaye ku xamoon lii waaye ndax dana ñëw de chia yi ay catégorie lañ booy wax da nga naan ñay saaga saxaaba yi ca chia te ñooñu taxut maanaam ñooñu bokkuñoo ñi tax sunu baay di wax ñaareel bi moo di ñaareel bi moo di al imam al Buxaari ñun ahlu sunna téere yi ñu jaamoo suñu borom bi tabaraka wa taala dañu sukkandiku te Buxaari moo ci gën a wér ginnaaw alquran asaxu kitaab baada kitaabillahi azza wa jal mooy al imam Buxaari mooy saxiix Buxaari xoolal la ci nekk ci ay chia yoo xam ne ñoo nettali ñun li ñuy jaamoo suñu borom yow Omar Sall ni nga toogee di wax naan da ngay waare li ëpp ci li ngay jaamoo suñu borom ay chia ñoo la ko ne al imam Buxaari da ko nettali ci ay chia ñoo jottali ko ne liste baa ngi nii jëlal ko demee ni Abbaan ibn Taghlib al-Kuufi min rijaali Buxaari chia la woon Jarir ibn Abdul Hamid chia la woon Ismail ibn Zakariya chia la woon Saïd ibn Fayrus chia la woon Saïd ibn Ufayr chia la woon Abbaad ibn Awaam chia la woon Abbaad ibn Yaqub chia la woon Abdullah ibn Isa chia la woon Abdurazaq ibn Hammam chia la woon Abdulmalik ibn Ayun chia la woon Ubaydillah ibn Musa al-Absi chia la woon Ali ibn Thabit al-Ansari chia la woon Ali ibn Ja'd chia la woon Abdurazaq mi nga xam ne mooy musnad kooku chia la woon bu ma nee chia la woon nag ñii dañoo nekkoon ay chia ñii dañ naan kaana fii tashayyu waaye nekk gi nekkoon chia bokkut ak catégorie maanaam àggul ci alxuratu rafi daanu tekku ne dañ daan saaga saxaaba moo tax ko dem na al-Imam Buxaari mën na nettalee ci ñoom daanuñ saaga saxaaba yi bokk ñu woon ci chia yi nga xam ne dañ daan saaga saxaaba yi dañ daan nangam nang te ñii ñëpp ay chia lañ woon kon bu fekkee yow sa ñàkk xam da ngaa foog ne buñ ne chia rek mooy képp kuy saaga saxaaba te ñii ñëpp al-Imam Buxaari sarde seen riwaaya nga ci sukkandiku di jaamu sa borom bi azza wa jalla di taw sa pas-pas te ñii ay chia lañ woon loolu ak ñàkk xam naa ci tànn juróom rek wala ñeent wala lu ko yées dafa am ku ñu wax Suleymaan ibn Qarn ibn Muaaz at-Tamimi ad-Dabbi kooku daa bokk ci ñi nga xam ne al-Imam Buxaari nettali na ci ñoom donc ci wàllu taaliq la al-Imam Muslim nettali na ci moom al-Imam Abi Daawud nettali ci moom te kooku chia la woon boo demee ci al-Imam Mizzi bi mu koy tarjumaa ci Tahdhib al-Kamal day wax ni Ahmad ibn Hanbal nee na kaana yufarritu fi tashayyu kaana yufarritu fi tashayyu al-Haafid ibn Hajar bi mu koy tarjumaa ci Tahdhib at-Tahdhib lan la wax kaana ghaaliyan fi rafd ba ci rijaalul Buxaari am na ci ñoo xam ne kaanu xulaatan fi rafd waaye teewul al-Imam Buxaari nettali na ci ñoom ngir ay raison loolu day tekki ne kon nekkul ne képp kuñ ne chia la rek mooy day saaga bokk na ci ñoom Bukayr ibn Abdillah kooku al-Imam al-Uqayli yaakaar naa wax na ci ad-Du'afa wax ne kaana raafidiyan wa innahu raafidi maanaam ab raafidi la te Buxaari nettali na ko kenn xamul nu ñu toll am na ñoo xam ne daan kaana fii tashayyu ba ci al-Haakim mii yaani qad rumiya bi tashayyu ndax ñii ko da nga naan ñëpp da nga leen di bàyyi da ngeen a xamut li ngeen di wax bu ngeen gëmloo ne chia mooy képp ki saaga saxaaba gone bu demee ba jàng ba ab gëstum xóot mu jàng Buxaari gis ci addunay chia yi nete suñu kon day sànni Buxaari maanaam li gën a bon mooy ku xamut di wax ci mpénc mooy classe gii ñu gën lii moom xam naa Omar Sall muy ko wax waaye damay leer rek ci bundu xam-xam xam naa ne moom ay am njàng ba aggul fii moom loolu moom leer dama nañ moom waaye aji dafa doy waar chia du benn catégorie ñun nag képp kuy saaga si bépp chia boo xam da ngaa bokk ci catégorie bi saaga saxaaba yi
di saaga Abubakar di saaga Aïcha set nañ ci yow wicc comme na tilli ga satee woon ca dereti Yuusuf set nañ ci wicc wa ma sabba sahabata gayru kalbin aqurin min sifati almajdi xaali walam yaxmil li ahli albayt wuddan li anna alkalbi waaye chia yi catégorie lañ imam Diop bu la waxee ak chia bu la waxee dëkk ak chia may wax yow leer na mooy yow chia yi même chiatu rafida yi nekk Sénégal fii ñi nekk Sénégal rek am na ñuy saaga saxaaba loolu am na ci ñi nekk Sénégal waaye li wax mooy dëkk ak ay chia mooy dëkk ak fudala u chia moo tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne ahlu sunna reconnaître lañ malgré na ay chia lañ te force ñu reconnaître leen ndax ahlu sunna seen suyux si jëm da cee bëri parti boo xam ne soq bu tuur la boo xam ne ay chia lañ ñaareel bi bu ajib kenn mu dox lépp barakallahu yonent bi nee na wa taftariqu ummati ala 73 firqa nee na ginnaaw bi fi jógee moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nee na aw xeetam wi dinañ xàjjalu ko su lu tolloog si 73 parti 73 parti maanaam 73 tariqa kulluhum fi nnaar nee na ñoom ñëpp safara lañ jëm illa waxida ba mu des benn saxaaba yi ne yonent bi yàlla bi kenn kookee nga xamante ni moom àjjana la jëm moom kooku moom mooy kan yonent bi tontu leen di leen man kaana mithli ma ana alayya wa ashaabi képp koo xamante ni nekkoon nga ci li ma nekkoon man ak samay saxaaba. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëwaat ngir jubbante suñu doom ji nga xam ne doom la ci man maa ko tuddee sama ndoom mi ngi may tooñ naa ma as pap gis naa rek mu def ab vidéo di ma tontu sama ndoom man tontantewu ma ak yow xalaatuma ko sax sin bi maam yooyu man dama lay laabiire man li ma la def mooy laabiire la nga gàgganti ko da ngaa tuumal Yaxya ibn Abi Kathir da ngaa wax ne Yaxya ibn Abi Kathir daa wax ni boo dajeg ab Sufyaan alors que Yaxya ibn Abi Kathir waxut loola lañ nettalil Yaxya ibn Abi Kathir ne moom la wax dani boo dajeg nitu bidaa baatu Sufyaan musta tukkee ci làmmiñ Yaxya ibn Abi Kathir di ngaañi tasawuf loolu musta am amul benn asar boo koy fekk bal sax mboolem athar yi ñu askan salafu saalih ci nañ dañoo ngaañ tasawuf yëpp benn wéru ci du ci yi ñu askan Shafii du ci yi ñu askan al imam Malik du ci yi ñu askan al imam Ahmad ibn Hanbal du ci yi ñu askan al Abu Muhammad Marwan ibn Muhammad ad-Dimashqi alors vidéo bi mbokk yi est-ce que xam ngeen ni sunu tànk lii sama rakk ji maanaam couverture vidéo bi daa ab benn image la boo xam daa teg fee daa di seene aljanna ak sawara côté bi jëm ci aljanna mu bind ci ahlu sunna côté bi bind yaani côté bi biñ di seene image sawara mu bind fa sufiyanki c'est-à-dire sufiyanki sawar lañ jëm ñun ahlu sunna ñu dem aljanna maanaam man li ma nekk moo baax yow li nga nekk baaxul li ma nekk man aljanna bu ëllëgee bu saa taxawee aljanna la jëm bu saa taxawee yow sawara nga jëm fi ne nii tout tànk yi ak ñu mel ni ñoom boy yi ndaw yi nii lañ leen gëmloo maa ngi gis yambar moom Abul Albani maa ngi ko gis ci commentaire tout tànk yi mu naan jël ma privé la ma wóor mooy daa bëgg a jël bor bi ko orienté li ma leen la bii de mooy ngeen dénk booy ñu maanaam ñu teg njàjjee te dem sàkku ji xam-xam la ma wóor mi ngi naan ko envoyé message en privé la ma wóor mooy da koo bëgg a orienté ci yoonu bon yi mu ne boy yi ay boy yi daw lañ boo tudd sax nand la guñu leen pare guñ ci am njàng nañ dem jàngi seen réew ji tekku ne man mii di wax dama pare ci am njàng de waaye ñoom ñoo ci rawati barki dee moo njaay lañ fer duñ bëgg ñëw dugg ci daawa waaye karasu Abu Albani yow li ma jaaxal ci Abu Albani yi mooy moom fi ni mën naa fekk ab laay waaye du yéeg di xalaatu ko sax day toog di diglu ndax ñi mu wut a yéeg bu yéeg di affronté ahlu sunna dootu ko defati tayib tout tànk li wax ju danger ji ma gis nga pensé yi ji ma xale bi booy bi dama ko bëgg a def occasion pour leeral lu bëree bëri ci gars yi pas-pas bi ñu am ci alwala wal bara ak maanaam takfir ak tabdia pas-pasu takfir ak tabdia gi idée takfir ak tabdia gi ñu yor jëmale ko ci seen adversaire tamay sufiyankee ak ñu mel noonu dafa jéggi dayoo fii booy bi gëmloo nañ ko ne ko yowmal xiyaam sufiyanke yii nga dëkkal sawar lañ jëm yow mii aljanna nga jëm yaa ngi ànd loolu lañ ko gëmloo fi waaye comme dañ koo yàq defal ko lavage du cerveau dañ koy jubbanti rek leeral ko mooy booy xadis bii nga xam ne moom nga jëfandikoo wala bokk sama ndoob baatu booy xëy na day xaw a kii sama ndoob xadis bii nga xam ne yow moom nga jëfandikoo muy ñu koy tuddee xadisul iftiraq nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ne wa taftariqu ummati ala 72 firqa xadis bi du xadis bu wér doonte am na boroxo yu ko wéral waaye am na boroxo yu ko tadif bi waxee boroxo xam yi wuutee nag bu ñu xoolee nga gis ne yoon yim jaar yëpp dafa am problème te li ñu tuddee
darajatul xasan li xayrihi xadis bi mënu ko am xilaafan li qawli baad dëgg la am nañu ko wéral waaye am nañu ko tadciif foofu maraxaw da caa wuti alimaamu Razi dafa jam ziyaada bi bu dee ci mujj ñi ñu bëree bëri gis nga waaye xadis bi jii ñi jàng muy xadis iftiraaq teewut boroxo yi bari dañ koy indi ba ci boroxo sufiyanke sax alimaamu Alxazali rahimahullahu azza wa jal yaakaar naa rotal na ko ci almunqidh min ad-dalal ni ki noonu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci almughni ni ko noonu alimam ashari bi mag boobu nga xam ne mooy alimamu al-Baghdadi Abdul Qahir bin Mutahhir al-Baghdadi maam mën nañ ko utiliser ci ne xadis bi day dëggal iftiraaq waaye lafz kulluha fi nnaari illa waaxida moom du lafz bir léegi nag lafz boobu boo ko leeralut ànd ak ne xadis bu fekkoon ne lafz ay wér na sax day am na ne nu ñu koy déggee maanaam yow ña nga jàpp ne ñooy ahlul bidaa ñoom li asalam bëgg a waxal ñoom ci jëmmam ci alfirqatu naajiya lañu bokk muy ahlu jamaa ak sufyaan kii ngi ci aju mais xadis bi lafz abi hurayra moom moo ci wér lafz abu hurayra ay abi daawud rotal na ko ibnu maaja rotal na ko abi hurayra dafa wax ni yid asalam daa wax ni iftaraqat al yahudu ala ihda aw ithnatayn wa sab'ina firqa xadis bi am waaye kulluha fi nnaari illa waxida moom ne wucc bokk na ci lafz yooyu ba tey mooy lafz Awf ibn Malik lafz boobu tamit leeraloon nañ ci ne du lafz dafa am problème lafz Amr ibn Awf al-Muzani du lafz bu wér lafz Anas ibn Malik du lafz bu wér dafa am problème lafz Saad ibn Abi Waqqas du lafz bu wér lafz Abi Mu'ta al-Bahili ci kitaabu sunna ibn Abi Asim dafa am problème lafz Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu min ci sunan Tirmidhi al-imam الطبراني روى نقول شيء المعجم الكبير لفهم برلم لفظ أنس ولا لفظ واثلة من جاء الإبانة الكبرى لابن بطة من جاء الشريعة للآجري لفهم برلم معناه حديث بي موي زيادة بي نيو دان ñepp sawar lañ jëm ben jëm aljanna ziyada bobu du ziyada bu wér selon les règles scientifiques de ilm al hadith manam règlement ilm al hadith bu ñu sukkandikoo lafz boo jël am na problème ba ci lafz abi hurayra bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo wér ci bunt bi sax dañuy wax ne yaani ala darajaatihi mooy xadis bi xasan la muhammad ibn amr yaani an muhammad ibn amr ibn salamata an abi hurayra radiyallahu anhu yaakaar na kon loolu ci laa biir la bokk ñenn ci borom xam yi ko tadif bokk na ci ñoom al imam ar-razi ci liñ ko askanale ci al fath al kabir ash-shawkani tamit bokk na ci ñi jëm ziyaada bi niki noonu ak ñeneen ak ñeneen am nañu ko wéral ak ñoo xam ne wér luñ ko yaani bi zaatiha dañ ko wéral bi majmuu'i turuqiha ku demee ne loolu mooy nduru zahiru Sani' ibn Kathir rahimahullahu azza wa jalla fi bab nihaaya loolu lay nduru Ibnu Taymiya loolu lay xaw a junj mooy bëri na loolu siiwul majmuu'i turuqiha waaye nag loolu fii nadar kon yu mel nii boo ko gëmloo ak tout tànk lu mel nii mu ñëw taxaw ci penc mi naan yéen ñëpp sawar nga ñëmal aljanna fi ñu ne kii bala ngaa xam idée yi garaaw yi ñu sol ci bopp bi te moom yëgu ko fi ñu ne moom innocent la moom daxiya maanaam moom victime la ci ay lënt yuñ tuur ci bopp bi fi mu ne wala boo xam mooy gone gi bu demoon ba am pouvoir xoolal idée yi mu yor gis nga vidéo démb ba nee na Sufyaan lekk ndox moom wóorut bu jaaree ci penc teggil ba tuumal ci xew am kitir na ba ko te yoo xam ne tudd sax baatu Sufyaan aslan baatu mubtadi la jëfandikoo tey jii ñëwaat na am idée ñëpp sawar la ngeen demal aljanna laa jëm yii day ñi moo yàq société surtout yi bari li moo ko yàq sama ndoom dellul ginnaaw comme na ma la ko laabiree woon démb ci ndéggat la barakallahu